sàkk te woon fas yéene am jom tey par wóor waaye ataaya fii nii di ko gémé gi réegi yow am nga gémé ñaata gémé gi ngand gi sa yoon nekkul sama gémmiñ sa yoon nekku si yàq nga fulla trop di ko ngandal gémé ak ëbbale ko yow tuddee nga wandu sar réew waaw jërëjëf baax na sama ataaya bi sax fàtte woon naa ko heureusement yaa ma ay di jawa salaana daw naa la maa la rawaay jël ko sàggane yàlla bi muy tooñ yow naka la nag mi ngi nii rek waaye yow ari kaala nga maa ngi nii jee ba tala jooraay ma la xool ataaya ban heure a jot maa raw lu bëri non maa ngi fi de ah ñun man ñun dañuy wër rek amuñu place ale yaay laa doon set te gisuma la ñun genre rek lañuy toog waaw c'est que ñoom dara woo ay sëwër rek laay dama leen bëgg a invité benn yendu Yendu. ba waa lay teg nii doy foo lu may wax ni yaa wax lu garaaw pour rek defal leen mbaxal la du ma bàyyi dara mbaxal nga wax de ñoom njaru soow yëpp non non Si bàyyi biir. bàyyi bu ñu nga xam ñu génne lekk mbaxal ah maa ngi ñun nii ataaya rek suñu yaram bi doo ko daggee nii sax ataaya nii ataaya dete ndaan leen jaral li waaw mais am problème léegi damay baa ma wër ne xam nga ñun dañuy doxal waaw baa ma wër ne après su ma tey ak ñoom naa leen tegal waaw ok ñu dem suba lañ def noonu waaw incha allah oui ma yow yow xanaa ko kay gis sangu yow kay gis sangu yow kay gis sangu du ma la nëbb nag 7 jours yi nii sangu ma de wisoon voilà sangu ma de gra bii rek nga mën a dugg ak maa mënoon a mëkk amoo juróom amoo juróom non non xaw ma juróom de waay gumba gi ñu sarax ko ñu sarax ko waay benn para bi fi kanda bi wal tooñ waay wàccal na yow mu wàcc wàccal ci suuf fi baax waay toogal ni nekkal ni tuuti rek gale dama naa la yow damaa ñëw di la nuyu faale woo pourtant mën na yow na cool la c'est que yow sa ville bee yi moo ma daw loo ça va salaam salaam waa gaale bi génn leen foo leen ne tong bëgge tano yàq nga mën a de boy ah yow ah yow mosoo mel nii yow jantal buróom nga mosoo doon booy jugee ci kaw nga bu ñëw fii di la yàq melal ni nga meloon rek mooy loolu jantal buróom ah Gibson moom a ñëw Gibson waaw waxuma lool sax waxuma lool booy tay parale ma jàmm la si kanam Miss moo ñu invité benn raj Miss May waay yow sànq loolu la ma wax dama bëgg wër naa leen fu nekk la loolu ràcc ràcc bi la muy doon baxal waa baaj yërëm naa 100 francs lingom ndoxul lingom laay jël ba ma ko waxee baxal am na gerte ba ma ko waxee sama xol bi comme wanagu mbot am na gerte baxal puuj ba pare tege ñu si soow njar xam nga ñu lii rek lañ xam du ma def ba ma ko du ma ko laal du ma ko laal di nga laal du ma ko nag laal man boo ko daggal attaaya gi di nga laal nag te nga ñu boy tojal suñu lii ñun lii lañ am di nga laal de loolu benn jour la lii ñun lii lañ am de mooy ñu ko tojal de naan de misi ngi toj koñ bi de toog kooku toog ko rek la toog lay def njar la teg njar loo xam ne day toog rek mën a ni xolam loo xam ne toog nañ presque ay 2 mois naanuñu ko njar day ñebe soow yàlla boo si def meew biri del bi nag baal loolu di ko wayal baal loolu di ko wayal di ko wayal Olam Njaay nee na ah loolu Njaay waxat
sa maam Kocc Bar nee na Kocc Bar loolu ci wax la dëgg kooku moom ci wax la dëgg nee na wax too gars yi amatul man nag ku ma fa jiitu wut jiitu dana dëgg de man bàyyi lii fii bàyyi booy nekkal nit bàyyi lii ma baax kaay